yambar mooy góor goo xam ne fu mu wax jooy kooku mooy yambar. jaajëf mbokk yi ñoo topp ci info direct dañuy jooli ba pencum ndawi réew mi di assemblée nationale tey jii la ilimaanu ko jëwriñ ji moom Ousmane Sonko di jano ak ñi la di député yi foofile nag nemmeeku geeg seetlu gi jamono jële ne honorable Pape Djibril Fall moom daal dinay teew gannaaw ñu bëree bëri ba ñu jàppoon ne rek moom mi la di Pape Djibril Fall dafa bokk ci ñi nga xamante ni duñu teew waaye nag loolu yi kon mujjita antu ndax lenn ci opposition bi ñoom dañoo waxoon ni duñu ñëw surtout ñi nga xamante ne ñoo faree ci wàllu takku wàllu waaye tamit non inscrits yi ñoom itam waxoon ni duñu ñëw waaye moom Pape Djibril Fall daal dinay teew ba tax sax jël na kàddu daal di samp ay laaj ci jëmale ko ci gouvernement bi ci njiitalu ko Ousmane Sonko mu dikkaat ci ñàkkuk liggéey gi nga xamante ne daal dinay am ci réew mi bu baax a baax tax na sax mbir mu ni mel sénégalais yi seen ko dund attanatuñ ko tax na mu samp laaj ilimaanu ko jëwriñ ñi Ousmane Sonko ne déggoon nañu jëwriñ ji daal di waxoon ci lu yàggut rek ne ay fan danañu wàññi li nga xamante ni moo di courant bi moom Papa Djibril Fall ne yow ilimaanu jëwriñ ñi Ousmane Sonko dama lay laaj nag ndax da ngeen a wax fan yu néew da ngeen a wàññi lu jëm ci wàllug énergie bi mu jàpp ni gouvernement boo xamante ni bu sérieux la buy wax ak askanam du wax fan yu néew. moo tax moom Pape Djibril Fall ne Ousmane Sonko dama bëgg nga wax ma fan yu néew moom mooy yan fan wala sax ñaata fan lay doon mu dikkaat moom honorable ci déguerpissement yi nga xamante ni nimeeku dañ ko ci réew mi ne ndaw ñooñu le nga xamante ni dañu doon liggéey ci warab yooyu le ana gannaaw bi ngeen leen jëlee fa ñu nekkoon ndax ndaw yooyu le dañ leen di dugalaat ci avion yi ñu dal di dem fële ci Espagne dal di witti wala ndaw ñooñu naka ngeen leen di def moom honorable daal di xam ne nag le benn borom xam-xam doon wax ni kat chiffres yi mën ngeen leen wax lu leen neex waaye nag léeg-léeg juyoo mën na am ca na mu jàppee moom honorable Papa Djibril Fall loolu nag tax na bi ngeen taxawee file boobu ba tey boo leen jëlee kàddu français donc ngeen di wax te nag ñi nekk ci mbay mi ñi nekk ci napp gi waxuñu leen woon loolu lee boole kaak itam xam le ni jamono jile université yi fépp ci réewum Sénégal mi ngi jax loolu le nekk ci ay laajam moom Papa Djibril Fall loolu le xew yëpp te ma wax ko nag jàpp leen ni wala bokkeen déggu leen ci benn yoon yéen gouvernement bi ngeen dal di ci wax te it nag jàpp seen cuune sax xamoon nañ ko waaye nag seen ko ñàkk yërmande jàppoon nañu kët agsiwul fii mu dikkaat itam ci fële ca hôtel bu Radisson ne kët ay nit ñu bari ña nga fa dal di tëdd tax na sax ñaar ci ay soxna daal di nañuy ñàkk seen bakkan loolu itam kenn déggul benn yoon gouvernement bi daal di ci àddu boolekaak itam ndaw ñu nekkoon ca base militaire française bi nga xamante ni daal di nañu ko fi jëlee ndaw ñooñu la itam ak yeneen ci ay ndaw moom Pape Djibril Fall daal di xam le ni lii lépp nekk ay jafe-jafe yoo xamante ni askan wi ñu ngi koy dund yéen nag député yi ngeen ñëw fii indaale seeni laaj yoo xamante ni mënees naa wax ni des leen ko sax ngeen ñëw rek di ko laaj file lii la de mooy li ngeen bëgg askan wi dal di koy dégg ne képp koo xamante ne da ngay aj doo bëgg ku teen loolu le mu jàpp ne daal mooy li dal gouvernement bu Ousmane Sonko moom honorable Papa Djibril Fall waaye daaneelagul ba tey dikkaat na itam ci bor bi ne moom Papa Djibril Fall ne mi ngi dégg ñuy wax bor bi fan yëpp ñu ngi wax bor bi te yéen waa Pastef yéen a waxoon ni kët solution am na kon nag may leen ñu jàmm ngeen takk seen digg dal di liggéey waaye ni itam rapport Mazars bi ñu dal di koy publier loolu le bokk na ci ay bëgg-bëggam moom Papa Djibril Fall samp laaj lan moo tax boobu ba tey mënoo leen ko publier wala nanguwoo leen ko publier nekk ci biir kàddoom moom honorable Papa Djibril Fall. gannaaw mu daaneel moom honorable Papa Djibril Fall Ousmane Sonko nday mbili gi dal di nay amal tontu lu wex xat jëmale ci kawam lu ko jiitu sax mu jox maître Bamba Cissé mu dal di koy tontu waaye nag moom Ousmane Sonko niki mu dal di taxaw janoog député yi dal di xamle ni rek lii le daal moom ñaari objectif la ko jàppee benn bi mooy bëgg a def
daal di weddi li fi xewoon yépp nga xamante ni moom moo waral jafe-jafe yi ñuy dund jamono jile waaye tamit ñaareel bi nga bëgg a wax sénégalais yi ni kat léegi lépp dafay tàmbali ngoon nga xamante ni ci la ñu fal kile di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne bi ñu defee xayma daal di wax ni boor bi mi ngi ci 119% ne Ousmane Sonko xam ne ni képp kuy góor kon booy wax da nga war a commencer wax. ca loolu bi ko ñaareel itam dañuy jéem a def manœuvre di ñuy jéem a jaxaseek ndaw yi Sénégal yi nga xamante ni suñuy ndaw lañu wala sax ndaw ñi nga xamante ni suñuy ndaw lañu moom Ousmane Sonko daal di xamle ni loolu le moo waral ñuy wax ci étudiants yi te ñoom la ñuy wax sax gëmuñu ko wala sax ñuy wax ci marchand ambulant yi te la ñuy wax gëmuñu ko loolu le nekk kàddu goo xamante ni kon Pape Djibril Fall mënees naa wax ni moo ko moom waaye nag loolu mu jàppee ko loolu loo xamante ni daal ñàkk dong la leen di jural moom Ousmane Sonko ne saa su nekk yéen a ngi jéem ngir féewale ñu ak ndaw ñi waaye loolu li antuwul ne am na député boobu boo xamante ni ñoo na taxaw fii ci kanam assemblée nationale bi daal di wax ba tudd yambar ne sax ñoom ñi leen léeg-léeg dañuy wax ay goromo ngir rek seen presse bi daal di koy tiitiree ni que député sàngam wax na lii ci Ousmane Sonko nekk ci ay kàddu Ousmane Sonko mu wax ni sax wax na ba tudd yambar Ousmane Sonko ne yambar moom buñ ko waxee rek moom mooy góor goo xamante ni fu mu wax dal di jooy ne yembar mooy acteur bu politique boo xamante ni saa boo xëyee suba ba ngoon yaa ngi xool sa moromu politicien di wax naan jasinière la sol yembar moom mooy koo xamante ni day xëy suba ba ngoon di wax naan nettali nañ ma wax nañ ma téeméeri étudiant fii te it buñ la waxee indil preuve doo indi preuve ne ñun ñoo njëkk a opposé wu man maa njëkk a taxaw fii ci opposants yi ci assemblée nationale daal di wax régime bi nga xamante ni moom moo fi nekkoon ci seenu ko cuune ndax loolu am na wala amul da ngeen di jug gis seeni morom ngeen xaw a maase mu am fu mu jaar rek ngeen ni fa mu jaar dinaa fa jaar moom Ousmane Sonko di ko xamal ni mbir yi nag du noonu. moom Ousmane Sonko dikk ci mbirum marchand ambulant yi daal di xam le ni moom mii moo jox ndigal ministre bi waaye nag ndigal li mu ko jox rek lenn képp la lépp loo xamante ni dañu koy def jëmale ci ñoom nañ ci ànd ak yërmande waaye nag daal di sàkku itam leen dong la leen di ñaan nañu bàyyi li leen di territoire yi ne fan yi la di ñëw sax danañu def pose première pierre bi centre commercial bi ñuy war a tabax fële ca CICES mu di centre boo xamante ni centre moderne la dina jël lu bare bari ci commerçant yi du foofu kese sax am na ci yeneen yi warab fépp ci Sénégal daal mënees naa wax ni mbir mu ni mel dinañ ko fa def waaye nag dañoo jël réew moo xamante ni dafa nekk ci ay guddi yoo xamante ni guddi yu doy waar la Ousmane Sonko dikkaat itam ci fan yu néew yi nga xamante ni moom honorable Pape Djibril Fall daal dina koy laaj ne fan yu néew yooyu le mu joxe exemple ni dañoo wax 10 novembre ñi ngi nekk ci 10 novembre la ko jiitu ci kanamam lépp mënees na ko jàppee ay fan yu néew moom Ousmane Sonko daal mu mel na ni sax léeg-léeg yenn laaj yi ak yenn wax yi daf koy jaaxal moom Ousmane Sonko xamal ka ni sax sa mbir moom mi le ci kanam tuuti rek jëwriñ ji dina la ci tontu waaye nag muy xam leen itam am réew duñu xaar rek ba lépp daal di yemb ñuy doog a jéblu ci wàllu ko discipline maanaam wàllu ko yar ak teggin waaye nag ñaar yooyu yile moom la ñuy boole ne Dakar lu yàggatul tey rek dina dalal li leen di JO yi tax na nag moom Ousmane Sonko di xam le ni loolu nag mënuñu nangu kon ay gan daal di fi ñëw ay nit di toog ci territoire bi wala yu mel noonu nga xamante ni daf leen di xañ ñu nekk nañu war a nekkee ci réew mi lile nekk ci ay kàddu moom Ousmane Sonko gannaaw question yi nga xamante ni honorable Pape Djibril Fall daal di woon na koy posé.